ginnaaw jafe-jafey ndox inondation yu tar fële ci dëkk bu sell ba di Touba. Kàddu yi cant jóge ci honorable ex honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké jëm ci ministre bi nga xamante ni moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu dem ak ñëw ci jaww ji ak jéeri ji di El Hadji Malick Ndiaye. jërë ngeen jëf mbokku internetu Arxi TV, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te activé cloche de notification bi ngir yeneeni xibaar. comme niñ ko waxee dañ koy doore ko ak kaddu yi nga xamante ni rek kii di ex honorable député nekk itam coordonnateur bu Pastef bu Touba ak Mbacké Serigne Cheikh Thioro Mbacké dal di yëkkati ay kaddu yi cant ak ngërëm jëme ko ci honorable ke wala boog monsieur le ministre El Hadji Malick Ndiaye bi nga xamante ni moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu tukki ci dem ci tukki ci wàllu suuf ji ak wàllu kaw gi. ni mu ko waxee rek muy sant moom Serigne Cheikh Thioro di xam ne ni kat kii di ministre El Hadji Malick Ndiaye jàppale na bu baax a baax waa dëkk bi Touba ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante rek am na fa ci taataay ndox yi muy inondation yi. lu toll ci ñaar fukki saaku yi ceeb waaye it lu toll ci juróom benn junni litre yoo xamante ni rek carburant la gasoil wala essence, waaye lu toll ci ñetti junni litre yoo xamante ni rek diwlin la ak benn tonne suukar, waaye itam lu toll ci téeméeri matelas ak ñaar fukk ak juróomi paquet yoo xamante ni café la def ak ñaar fukk ak juróomi paquet yoo xamante ni rek meew la def, waaye fanweeri saaku yi pomme de terre, waaye ak fanweeri saaku yu soble. kon muy ab publication boo xamante ne rek moom ki fi nekkoon député nekkit coordinateur bu Pastef Touba moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké xamle na ko di ay kàddu yu cant yu muy jëmale ci ministre El Hadji Malick Ndiaye bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllu tukki bi ci biir réew ci suuf ak ci kaw.